Lu tak jigin dona tul roy gay. Lu tak nyen ni ci ñun wané won yoon bu baax. Moone ak ñu am ay royu kay. Jëlal ma alin ci te wajaata. Ak ku ci melni Maryama ba. Xolal ma soxna jaara buso. Mba nga xol sama mam fa wad wele. Yoyé jigen taxna ñu naan jigen ay setu askan wi. Yoyé jigen taxna ñu sopp jigen. Lutax ñun jigen legi ñu ci bari di yaq suñu deri. Ñu ci bari di tax ñu ñuy yeb. Moone ño wara jur jabot gi. Moone ño wara doon yaayi. Ñoy rakki yi di magi wara defal wala jubal. Légi ñun ñoy dëngal. Damay faral di wax naan jigen ju baax di tey tankam rafet tey jonge samu ndaw jankam. Ku koy fowé ku ne mu jug woné pankam. Té jigen bu ci fowé sa tuxu su ngalam di nga riti riti mu te té ko ab ngalam mu bañ. Lolo waral ñu naan ku wacc sa and ando wo dem fekk fa borom mu ni faax. Ma dolen len ci ne ku asalo sa bop di nga nam lol rirum fajar nax do ci mësa jaar. Ku ci japp ne sa yaay nga toroxal dedet jappal ni sa bop nga toroxal na sa njabot ëlëk buñu leen di saga seen yaay lañu tudd. Sa yaay wëyel na yoonam fexel nga def lu ko gën mba lu mel non. Lutax ñu nang ñu doot baram tuuma lepp ci ñun la. Hommage aux femmes nañu défarat ci koy te rafetalat jëfini baye xel ñi wara ñew te wara joggé ci ñun. Ñoo wara yor njabot gi doomi wara jur ay walli. Hommage aux femmes. Slam.